الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki no ngi del ci wat kon and ak yeen ci ala maidatil qur'an mu jotaay alquran yi nga xamne no ng koy tok and ko ak wéru alquranul karim mu wér wo xamne wéru mag la waye muy téré bo xamne téré bu mag la ci nene ko waxawon ci jotaay ba le wessu xam ngeen ne no ngi tambalé won ak yeen ci fatihatul kitab mi nga xamne moy umul qur'an waxon nañ ni firi ko nak taxuno juk waye buñ setlo buñ tambalé ba légui dafa am genn wet go xamné ci lan tambalé yitté wu motax taxaw set bi ni def yépp ci lan ko jëmele ba légui muy aljanibul aqdi fi surati al-fatiha li nga xamné dafa aji ci walu pastef ñukoy wax paspas tamu nek ci suratul fatiha waxon nañ ni turi borom bi tabaaraku ta'ala ak melokanam yoy ñu tambalé dafa lambo mbolam xéti tawhid yi nga xamné borom bi sakku na ci mukallaf mu fasto Allahu ñu waxon né moy tawhidul uluhiyya ar-rabb moy tawhidur rububiyya ar-rahmanur rahim moy wétal sa borom ci turam yu sellé ak melokanam yu taru ya ta sel muy xéti tawhid yo xamné ku ci so tawhid manki ci gennu wet rek so tawhid wal yaa billahi day yaq lolou motax wetu pastef don lu am solo ci julit bi ak ay jëfëm ndax moy li nga xamné fondation la su baxé muy walu paspas lu ñëwati day mëna bax waye su fekké né amna ayib nak lu dikati ci xéti jaamu yalla yi day yaq ndax su tawhid amul rek bokale am te bokale day am ci xéeti tawhid yépp nak du ñak na ñew ci benn jotaay ndax ku wax luy defar dara ku nekk war nga wax la ko yaq borom bi tabaaraku wa ta'ala dafa wax ab yonentam ne ko la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk so bokale su jëf day yaq bam limé yonent ya ba alal daw na walaw ashraku la habita 'anhum ma kanu ya'malu su fekkone bokale ne rek seen jëf day yaq ñoom ñepp mu yonenté kon nak maag yow ak keneen tawul ñi wax su fekke yonenté suñu bokale seen jëf yaqku keneen ku dul ñoom tawul ñi wax kon lepp luy taxaw wétal yalla jamm ba war na ci agul goom no aksi won nak ci ñettelu buntu tawhid yi buntu bu jëk ba sani nañ tay lumière bob ñaarel ba nona bob ñettel bu tambali won nañ ko momitam mu tawhidu al asma wa sifat nga xamne moy wetal sa borom ci turam yu selle ak melokan mi taru ya wetal nak buñ ko waxe moy jaglel ko ay turam bokul ak mu tudde bopam nen nga ne dang koy weddi wala dang koy interpréter wala dang koy soppi dedet wetal ko ci moy nga nangone ni mu wax ne nela mel lol aw melokanam la li nga ne mom la tuddu lolu aw turam la waye nak weto nako weto ko moy keneen melul ne mom ci len mom sun borom tabaaraku ta'ala loli waxon na ne ay woromi xam xam yo xone ay kangam lañ soxna ci seeni fan tarxis nañ ci buntu bobu tarxis goge nak la ko waral nekul ne dañu doon ay nonu l'islam wala dañu jog ñu weddi ci alquran wala ñu weddi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waye dañu japp ne fañu japp fofa la fekk ndekete du fofa ndax kat li ëpp ci ñoom yene ju lal yene ju rafet moko lal yene ju rafet mo lal seenu taxaway doobe nga xam dañ ca joom yene ju rafet jojé naka la démé moy dañu japp ne borom bi tabaaraku ta'ala su fekke
dañu jox ay xabaar ci yenn tur yoo xam ne tur yooye dafa nuroo ak jëfi doomu aadama lool. Tur yooye lay pexe mooy nu jéem koo firee neneen lu bokkut ak la muy joxe ci maana bi maana. Sunu borom tabaraka wa taala xamal nanu ci alquran ne yowmal qiyam dana ñëw atta jaami wa jaa rabbuk wal malaku saffan saffa. Borom bi tabaraka wa taala day ñëw fekk malaayika yi rang, ñooñu daal di sànni seeni xel ne ah borom bi di waaxu di ñëw kët. Loolu mbindeef lañ ko xameel. Kon sellal gën koy sellal dana tax war nanoo seet beneen maanaa buñ ko firee, daal di interprété loolu. Bu borom bi tabaraka wa taala waxee ne thumma istawa ala al arsh, borom bi tabaraka wa taala gàngu naawin bu mag nga xam ne ab chaise lay firi. Borom bi tabaraka wa taala bi bindee asamaan ak suuf ba àggal dafa wëlbatiku dal di istiwa ci kaw arasham. Ñu ne ah istiwa kat daa xaw a nuroog toogaay, te su ko defee kon day daal di nuroog bindeef. Kon nañ jéem a seet meneen maanaa mañ ko jox. Borom bi tabaraka wa taala melal borom ba àgg ci bopp, melal boppam ci lam ñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne sunu borom dana ree. Wax ne sunu borom tabaraka wa taala ci alquran sax dana am na loxo yadullahi fawqa aydihim inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim bal yadahu mabsutatan. Sunu borom tabaraka wa taala wax ne dafa am loxo, ñoo ñu ne ah suñ ko saxalee kat dañ koy daal di nuróole ak bindeef. Wax naa ne la ñii lii moo leen tarxiis loo, li leen tarxiis loo mooy maanaa yooyu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da koo jëmale ci boppam. Dañoo fàtte ne bu xasee jëm ci boppam rek nuróotul ak bopp mbindeef. Bu yàlla waxee ni dafay dikk bul jàpp mukk ne aw dikkiinam moog dikkiinum bindeef ñoo bokk. Bu sunu borom waxee ne bu guddi gi demee ba màggat sunu borom day wàcc ba ci asamaan si gën a jegee di wax ne kan moo may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Bul jàpp mukk ne wàccam googee moog wàccu mbindeef ñooyam. Day wàcc wàcc gu yell ca màggam ga, waaye mbindeef bu doon wàcc moom day wàcc wàcc gu yell ca doya dem. Bu sunu borom tabaraka wa taala waxee ne daa am loxo, bul jàpp mukk ne loxo sunu borom tabaraka wa taala dafa mel ne loxo mbindeef. Jàppal ne loxoom dafa yell ca màggam ga comme ni nga xamee ne loxo mbindeef dafa yem ci doya dem ga. Asma yi ak sifaat yépp noonu lañ mel. Yépp tur woo xam ne doomu aadama da koo am, borom bi am tur woowee, bul jàpp ne loolu ak nuroo la. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Moo ne ñii nga xam ne ñooy taawil loolu de duñ nangu ne yàlla def na istiwa, wala duñ nangu ne yàlla am na loxo, wala yàlla dana wàcc, wala yàlla dana dikk, ndax yooyu dañoo ragal ne day nuroo mbindeef. Moo ne ñooñu de nangu nañ ne yàlla dana wax, te kat mbindeef day wax. Fuñ jaar ba génn ca loola ñoom dañ ne ah waxu yàlla nag bokkul ak waxu mbindeef. Ah ma ne la waay li nga waxoon fii waxaat ko fële rek. Neel ak dikkam bokkul ak dikku mbindeef, istiwa am bokkul ak istiwa am mbindeef, tayit ak dikkam bokkul ak dikku mbindeef, ak wàccam bokkul ak wàccu mbindeef, loxoom bokkul ak loxoom mbindeef, ay reem bokkul ak reey mbindeef. Ay melokaan la rek yoo xam ne meloo na ko moom sunu borom tabaraka wa taala mu yàlla ca màggam ga. Moo ne nangu nañ ne dana gis, dana dégg, te itam bindeef itam day gis nag di dégg. Nangu nañ ne yàlla dafa am kàttan, bindeef itam dafa am kàttan, waaye kàttanug yàlla nag ak kàttanug mbindeef bokkul. Gisub yàlla ak gisub mbindeef bokkul, déggug yàlla ak déggug mbindeef bokkul. Al asma wa sifaat loolu rek mooy bunt bi ko xajale. Ñu baree bari nag nga xam ne bunt boobu daal dañ fee gag. Buñ déggee ku melal borom bi tabaraka wa taala yadullahi fawqa aydihim, nga firee ko loxob sunu borom tabaraka wa taala, dañ ne oo ñooñu ñooy mushabiha yi, ñooñu ñoo nuróole yàlla ak bindeef.
fekk xamuñu li ñuy wax fi nga waxee yow ne kalaamullahi bi nga ko waxee ne yàlla day wax am na noo ca génne noo ca génne mooy yàlla daa am waxam ci bu nu muy waxee bokkul ak ni mbindeef ci wax kon nam loxoom bokkul ak loxoom mbindeef ab tànkam bokkul ak tànkum mbindeef ab gisam bokkul ak bopp mbindeef ab déggam bokkul ak déggum mbindeef kon mbokkum jullit ngir sa tawxid sell ci buntub al asmaa wa sifaat regal bi benn la mooy lépp loo xam ne yàlla melal na boppam ne nii la mel nangul lool waaye nangul ne nag nuróole wu ko ak mbindeef lépp lub yonentam wax na yàlla nii la mel nangul ne lool yi aw melokaanam la waaye day wóor na ma ne bokkule ko ak mbindeef ndax yàlla nee na laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir loolu moo tax ña koy firi di ñu wax ne yaliiqu bi jalaali yii melokaanam yooyu yépp dañoo méngoo ak màggam ga comme ni nga xamee ne melokaanu mbindeef dafa méngoo ak doyadeem dafa naa di bunt boobu ku ci dawloo loolu dang ko mën a doyloo su ko defee buñ beneen jataayee nag mu jàll ci leneen kon foofu la juróom benneelu jataay bi yam mbokki jullit yi wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.